Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokk jullit yi mbokk taalibe yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan ak fépp fu waay mën a nekk ci seen bi Hizbut Rahman TV ñi ngi woon fii nag tey ci buntu kër Cheikh Mouridine di Daaru Naim nga xam ne fi lañ amale julli korite gi yàlla def na julli lañ ko ba noppi ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal sëriñ bi imam bi moom la ñu taxawal nii fas yéene waxtaan ak moom ndax ku ne déglu na xutba bi nga xam ne moom lañ fi doon amal du xutba bu am solo du xutba boo xam ne dafa yell ci jamono ji dafa jaadu ndax gis nañ ne jamono ji ni mu yàqu ak manque de respect bi nga xam ne moo am ci diggante jullit ñi ndaw wegatul mag yërëmatul xale loolu yaatu lool respect amatul daanaka nit lépp lu mu sentir lay wax sëñ imam bi nag indi woon ci xutba bu am solo lool maytu ndëgg yi tooñ wax na ci xutbaam gi ci wàllum tooñ it li nga xam ne suñu borom wax na ko ak ni mu tëkkoo way tooñ yi ak mbugal gi leen di xaar nga xam ne yooyu bu yaatu woon rek niñ tooñkat yi daañu delluwaat ginnaaw xam ne ñoom ci maanaam ci njuumte la ñu nekk ndax am na ñoo xam li ñuy def amaan dañ ko ñàkk a xam kon imam bi tey indi na ci ay leeral yoo xam ne yaakaar naa ne buñ ko yaataloon ci jumaa yi ak mboolem fi ñuy jullee ba mu dugg ci bopp nit ñi rek lu bari mën na soppiku imam bi nag lañ taxawal nii fas yéene waxtaan ak moom ci xutba gi ak julli iid gi nga xam ne dundal nañ ko maanaam inspiration bi mu inspiré wu ci xutba gi nga xam ne dafa dëppook jamono ji di actualité bu ñëpp war a wax loolu lañ bëgg waxtaan ak moom ci biir xutba boobu xanaa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek balaa ñu dugg ci waxtaan incha allah imam Kabaro ñu ngi lay nuyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمة أجمعين إلى يوم الدين وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيرين سام ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di ziar mbokk julit ñëpp di leen baalu ak bu baax te di leen baal xaq di ñaan yàlla nangul ñu koor gi nangul ñu jaamu yàlla gi nangul ñu julli ko ayid gi di ci sant yàlla bu baax a baax ci yàlla bi ñu maye ñu teewe ko ñu defee ko ni ko yàlla bëggee kon ñu ñaan yàlla mu defal ñu ko ngeen gi nangu ak ngeen gi fay aduna ak àllaaxira okay imam tey da nga def xutba boo xam ne dafa dugg ci xolu képp ku fi toogoon di julli di xutba bu daw yaram nga xam ne tooñkat yi li leen di xaar yaakaar naa ne buñ ko xamoon daañu wattandiku ak tooñ imam xutba googu yéeme na. waaw Serigne Sam xam nga l'islam moom mooy li nga xam ne moom la sunu borom reconnaître ndax moo wax ni inna diina inda allahi al islam wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbalu minhu wa fil akhirati min al khasirin nee na diine ji nga xam ne moom laa nangu man yàlla mooy diine l'islam te gannaaw bi tax sunu borom di ñu sàkk dara taxul mu sàkk ñu lu dul ñu jaamu yàlla te jaamu yàlla googu ci biir l'islam la ñu ko sante mu jaarale ko ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom moom it moo xam mooy mi nga xam moo ñu sàkk waaye lépp lu mu sàkk daf ko bëgg moo tax moom ci boppam moo araamal ci boppam tooñ ndax inna allaha la yazlimu an-nas walakinna an-nas anfusahum yazlimun sunu borom moo wax ni man duma tooñ doomu aadama waaye doomu aadama ñooy tooñ seen bopp gannaaw yàlla it ku bari njëggal la boo ko tooñee moom kese di sa digganteeg moom amaana moom bu ko neexee mu jéggal la bu ko neexee mu bañ la jéggal waaye nag sa digganteeg sa mbokkum jullit moom yàlla def ci maanu te gannaaw nit ki li ko fi indi ci àdduna mooy jaamu yàlla te jaamu yàlla yombul te bokk na ci lii tax bu ëllëgee du jëriñoo jaamu yàlla yooyu tooñ yi mu daan tooñ kon loolu mot naa wattandiku ndax lépp loo xam ne tax na nga ñàkk ëllëg yawmal qiyaam loolu mot a wattandiku la te jëf jeex ba noppi tamit nga di ko fay keneen dara jaru ko kon ndax mu ngi mel ne tey jii boo doon liggéey sa alal nga liggéey méttee nga bëgg ko jëriñoo ci àdduna keneen ñëw jël ko loolu du la neex daf lay jaral nga yéeg ak di wàcc ngir koo jox la sa alal waaye nag rawatina yow nga jëf lu baax te jëf jooju war a dem ëllëg yawmal qiyaam nga yaakaar ci fayug yàlla yaakaar ci yërmande yàlla ba ëllëgee yawmal qiyaam nga ñëw nit daal di ko kafeet daal di koy jël sa yaakaar tas te yaakaar bu tasee munoo delluwaat ci àdduna ngir jëf bu boobaa loolu perte nga kon lii tax loolu nit ki di perte di ñàkk ëllëg kon loolu mot naa wattandiku ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo santaani jullit ñi nañu moytandiku tooñ ndax tooñ lu sunu borom bañ la inna allaha la bi-zalimin la te lépp lu sunu borom bëggul loolu rek jaar naa moytandiku ndax li tax yàlla wax ni bu leen tooñ ndax man yàlla duma tooñ te bëgguma kuy tooñ kon ginnaaw yàlla nee na bëggul kuy tooñ te yàlla moo la sàkk te jaam bu ne bu doon sagoom yàlla bëgg ko rawatina jullit kon lépp lu tax yàlla di ko bañ war na koo moytu te it tooñ dafa nekk loo xam ne lu dangereux la li tax mu dangereux mooy nit ki boo ko tooñee bu booba bu la ñaanalee yàlla sunu borom daf koy nangu yent bi ne dafa wax ni wattaqi da'watal mazlumi
na ngeen moytandiku maanaam ñaanuk tooñ ndax fa innahu laysa baynaha wa bayna allah hijab ndax diggante maanaam ñaanu ku ñu tooñ diggante mag yàlla amul benn kiiraay bu fa ne bu tooñ bu la ñaanal yàlla rek day daal di dal kon nit ki bokk na ci yaa xam ne amaana mu dal ko fii ci aduna fekk dara yu bëgg lu dul dafa tooñ mbokkum jullitam xoolam naqadi mu ñëw ñaan yàlla fayul kooku kon loolu yëpp war naa tax nit ki woytandiku tooñ te bu ëllëgee it day tax day ñaawal sa dund tamit day yàq sa yaakaar ëllëg yawmal qiyaam kon tooñ moom lu xaraam la tooñ nag dafa yaatu ndax tey jii nit ki gis nga ni aduna bi yàqoo nit dina tooñ nit ci alalam nit dina tooñ nit ci deram nit dina tooñ nit ci maanaam ci léppam kon loolu yëpp war naa tax nit ki ñu koy waxtaane ngir nit ñi moytandikoo ndax doomu aadama yàlla daf ko bindee muy fàtte ginnaaw day fàtte nag ginnaaw fàttaliku day waral nit ki di jëriñu kon fàttaliku googu dafa am solo ndax nit lépp lu muy def ci lu baax fii ak bàyyiwul tooñ rek amul njëriñ feek mu ngi def lu mu mën a def ci lu baax feek mu ngi tooñ daanaka li muy def amul ko benn njëriñ ndax yeneen bi sallallahu alayhi wasallam moo mosa laaj saxaaba yi wax naa ko sànq ci xutba bi mun leen ana kan ngeen jàpp ni moo kii perte ci sama xeet wi saxaaba yi wax ko niñ ko xamee yeneen bi ni leen du kooku mooy ki nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam dafa ñëw indi julli yu bari indi koor yu bari indi asaka yu bari yaakaar ci nag julli yi mu daan julli ak koor yi mu daan woor ak asaka yi mu daan joxe mu génne alalam jël jëmmam ji jox ko yàlla bu ëllëgee nag mu ñëw ci kanam yàlla indi jëf ju baax jooju bari lool ba am ci yaakaar ni moom day texe waaye nag daawoon na ngañ doomu aadama daawoon na tuur deret daawoon na jël alal daawoon na def yaa xam ne moom la yàlla tere ci diggante mbokkum jullitam loolu nag tax ñooñu di fayee ko seen aq te bu ëllëg yamal qiyaam baale amut gannaaw nit ki sañ du baal waaye juróom astumala keneen kenn ku ne li kulli imri'in minhum yow sha'nun yughni yow ma idin sha'nun yughni kenn ku ne sa mbiru bopp doy na la sëkk bu boobaa nit ñi di jël seen aq ba jëfam yooyu daal di jeex bu fekkee jeex na bàkkaar yi nga xam ne maanaam aq yi nga xam ne moom la yoroon jaam ñi mu jeex loolu daal di tane waaye bu fekkee moom ci boppam sax ñi mu doon fay jeex na te ñi muy fay pare maanaam jeexaguñ bu boobaa ñooyu dañuy daal di jël seen i ñaawteef yët ko gannaaw rek sunu borom ëllëg yawmal qiyaam day atte bàyyi ma yi wa yaqa'u al-qisaas bayna jamma wa qarna li adlin thamma la Sëriñ Tuubaa wax nee na ëllëg yawmal qiyaam sunu borom maanu gog bàyyi ma yaa xam ni joxu leen xel toggu leen jëf bu ëllëgee def leen di atte astumalaak nit koo xam ne am na xel te yàlla togg koy jëf kon nit ki gannaaw moom dafa bëgg ëllëg yawmal qiyaam li muy jëf mu jëriñ ko na moytu tooñ Cheikh Abdourahmane Mbacké sax bi muy jàng ci biir maa xaaliqun niiraan nee na jullit buy def lu baax te bëgg lu baax na moytu tooñ ndax lu baax li muy def bu fekkee feek mu ngi tooñ rek na ko wóor ni coono gi muy sonn liggéeylu ko boppam waaye ñeneen la koy liggéeyal te liggéey ba noppi tamit di ko jox keneen ëllëg yawmal qiyaam dara adduna jaru ko macha allah loolu moom defe naa ni leer na bu baax a baax waaye ñàkk orma gi ci diggante nit ñi maanaam ñàkk kersa gi nga xam ni nit ki daanaka lu mu bëgg wax dafa mel ne amatul kiiraay bu ko koy tere wax yamatul sax ci wax ko nii waaye day def live nga xam ni mbooleem ñi jëpp ci àdduna bi dañ koy gis ñàkk orma googu lan moo ñu ko yóbbee. waaw xam nga li ko waral bokk na ci ñàkk xam lislaam ak ñàkk giñ leen ñàkk yar ci lislaam ak tamit ñàkk ragal yàlla ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man samata naja képp koo xam ne noppi nga rek nga daal di mucc Seydina Abubakar Siddiq wax nañ ni daawoon nañ ko bett mu toog ci ronu garab di xacc lamiñam di ko mbugal ba Seydina Omar ñëw ne ko waa Abubakar Siddiq li ngay def lan la mu ne ko kii de lépp lu ma dal ëllëg yawmal qiyaam moo ma ko yóbbee maanaam ndax ñàkk gi mu ñàkk jub kon lor gi ma koy lor moo tax ma koy lor ngir bu ëllëgee mu bañ ma mbugal Cheikh Abdourahmane Mbacké sax ci biir njàngal mi day wax ni cër yi saa yu ñu yeewoo dañuy daal di ñëw ci lammiñ ne ko lammiñ kat boo muccee rek ñu daal di mucc waaye boo muccee ñu daal di muccandi bokk na ci lii yóbbu doomu aadama ëllëg li koy bugal ëllëg dara gënu ci gaaw lammiñam wii te nag lépp lu nit wax bu ëllëgee yawmal qiyaam dina ko waxaat gannaaw nag doomu aadama bu fekkee moom amul ragal yàlla bu boobaa lammiñ yu day tekkeeku te bu boobaa nit ki bu amul diine du am kersa ndax kersa foo ko gis rek fekk fa diine te foo fekk diine it fekk fa kersa bu fekkee nit ki amul benn mañum rus te it kenn yaru ko ci l'islam nan la nit ki war a comportement ndax l'islam moo mën a yar doomu aadama moo mën a def doomu aadama melokaan boo xam ni lépp lu mu war ta wax du ko wax day am lu muy rus day am lu muy jomma def day am lu muy jomma wax mën a sax rus gi waaye daf koy jomma wax ci kanam xale yu ndaw astuma la nag mu taxaw ci pénc wax ko waaye bu fekkee l'islam boobu amu ci moom kersa googu day daal di dañ ci moom bu fekkee nit ñi nag dañ leen yarul ci l'islam yar ñu leen ci njub yar ñu leen ci ragal yàlla yar ñu leen ci maanu yar ñu leen ci xamal nit ki lan moo ko fi indi ci aduna bu boobaa moom tamit day mel ni bàyyi ma rek lu ko neex def lu ko neex wax ndax bu boobaa day doon jëmm doomu aadama bu taxaw waaye nag xel mi du xeluk l'islam moo ciy rogalaat bu fekkee l'islam
moo ci doon rogalaat bu boobaa dina am lu mu jom ndax l'islam dina ko xamal lii baaxul waaye nag daañ ko ci yar ba nag boole ci jullit du wax lii du def lii du demee nii du waxee nii lii ak lii mooy waxu jullit waaye lii ak lii jullit war na koo jom wax te it mu xamal ko wax jooju bu ko waxee bu ëllëgee bu mu yaakaar daf koy wax rek jeex na waaye nag jeexul ndax bu ëllëgee wax jooju sunu borom dina ko ci atte ndax ëllëg yawmal qiyaama sunu borom moo wax ni yawma tashhadu alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kaanu ya'maluun maanaam jëf cër yëpp sunu borom def leen di laaj kon rawatina lammiñ gannaaw nag bokk na ci li gën a gaaw lor doomu aadama mooy lammiñam kon bu fekkoon ni doomu aadama xam na lor gi ne ci lammiñ bu booba dina moytandiku lépp lu wax joo xam ni daf koy lor waaye nag ni mu mën a loree tamit noonu la mën a jëriñee ndax bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na képp ku gëm yàlla gëm bés penc te mu wóor na ni daa taxaw ci kanam ëllëg yàlla daa taxaw ci kanam yàlla ëllëg mu attale ci say jëf ci sa dund li nga dundoon li nga doon wax yëpp mu attale ci kon bu boobaa na ngay wax lu baax boo pare noppi ca bu fekkoon nit ñi jàngoon nañ lool ñu jàng leen dëgg-dëgg lan mooy l'islam ñu yar leen ci kenn du dox ba déglu bon ndax Sëriñ Tuubaa sax bi mu jàngale wax ma la sax wax ju ñaaw waaye nag ba ci wax nit ki waxoo dëgg rek ngir maanaam warmaal ko ngir jox ko respect loolu ngir teggin boobu xam nga loolu rek doy na waaye nag nit ñi boo xoolee li sëñ bi daan wax sànq rek maanaam dañ nekk ay jullit nii rek ci kaw ay tur rek waaye dëgg-dëgg l'islam gi war a nekk ci moom loolu moo manqué loolu nag bu manqué ak tolluwaay li yéen waxoon mujjug jamono day daal di ñëw te bu ñëwee kersa day daal di dañ te bu booba dañ koy daal di gis bu baax a baax te nit ñi tamit kenn ci ñoom daanaka amatul jot yar boppam ba yar ay njabootam bu boobaa li ñuy gis ci télé yi li ñuy gis ci réseaux sociaux yi ñoom la ñuy topp ñoo gën a ëpp ci réseaux sociaux yi ñoom la ñuy seetaan xar yi tamit di seetaan ci ñoom di roy ci ñoom bu ñu génne di daal di wax loolu bu fekkoon ni ñooñ dañ leen yar wala ñuy seetaan ñi yaru wala lu baax ñu gën ko maanaam généraliser mu gën a bari mu gën a yaat nit ñi xam ko di ko déglu mel ne tey jii xale yi buñ no déglu tey ku mel ne Serigne Sam Mbaye di déglu tey Cheikh Abdourahmane Mbacké nekk ci Hizbur Rahman tey xam nga ni doo dox ba gis nit ki def lu mu war a def ndax koo def la ci yaar di ko dëkkee ci sa nopp waaye fekkee yow ki ngay déglu daanaka lu ko neex wax amul kenn ku muy rus xalaatul ëllëg xalaatul cëraay ba melam xalaatul moom doomu aadama la te ne dafa war a jaam yàlla xamaatul julli la xamaatul ëllëg dana taxaw ci kanam yàlla kon lu ko neex wax ndax ragal yàlla amu ci li mu waroon ragal ba du ko wax loolu la xamut loolu lañ deful ci moom waaye nag gannaaw loolu bu fekkee dafa am kon kenn ku ne am na ci responsabilité ndax bu ëllëg yawmal qiyaam sunu borom du laaj kenn rek bàyyi ñeneen képp koo xam ne amoon nga ci responsabilité yàlla dina la taxawal bi nga gisee lii lan moo taxoon dindi woo ko ci sa loxo wala ndax nguur gi tamit am nañ ci wàll ndax yeneen bi sax dafa wax ni maanaam diine képp ku ci gis loo xam ni lu ñu sip la na nga ko diñ ci sa loxo boo ko mënul diñ ci sa loxo na nga ko wax ci sa lammi ba ñëpp dégg ni ba mu ñëpp dégg ko te mu naqari la bu fekkee loolu mënoo ko diñ ci sa loxo mënoo ko diñ ci sa lammiñ na nga ko naqarloo ci sa xol ba ñëpp xam ni loolu naqar na ko waaye nag nee na loolu moo gën a woyof ci ngëm kon nag muy ñun muy nguur gi kenn ku ne ci ñun am na ci responsabilité te mu wóor ko ni bu ëllëgee responsabilité boobu sunu borom dina ko leeg sunu borom ëllëg yawmal qiyaam. jërëjëf mu kabaro macha allah imaam wax ji leer na lool di nga ci jëlee njariñ kon ñu xamee ko noonu ñoom lii leen fi suñu borom tege duñu seetaan mukk rek xale yi di yàqu te du leen delloo ci lislaam bi nga xam ne moom moo tënk jullit bi. xanaa duñ la teelu yàgg dañ lay bàyyi nga tàggoo rek ndax am nga yeneen yitte yoo war a doxi ñi ngi jéegulu ci kaddu yi xanaa dañ lay bàyyi rek nga tàggoo looy tàggoo yi ma waaw xanaa di santaat yàlla bu baax a baax di julliwaat ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Abdourahmane Mbacké sunu borom dolli lam ko tànnal te taas ñu ci barkeem di ñaanal it sunu kilifa gi ñu àndal ci liggéey bi di Cheikh Mouridine nga xam ne mooy jawriñ Cheikh Abdourahmane Mbacké bi nga xam ne moo ko nekkal fii ci Ndar yàlla taxawu ko te guddal ay fanam wax dëgg yàlla mu ngi taxaw ci l'islam bi taxawaay bi Cheikh Abdourahmane Mbacké daan taxaw wallahi taxaw na taxawaay boobu di ñaanal waa Hizbur Rahman ñëpp ñu ngi leen di ñaanal te it di ñaanal jullit ñëpp ak fu jullit mën a nekk rek ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko tawfiix ñi nekk bitim réew di fa liggéey di daan seen doole bëgg lu ñu dundal seen njaboot ñu ngi mel ne ñu nekk ci jaxaat yàlla na leen yàlla taxawu ñi nekk ci ay njàqare it yàlla na leen yàlla wuññil njàqare yi ñi nekk ci maanaam ay nattu yàlla na leen yàlla wuññil nattu yi ñi nekk ci hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp way dawlu yi tamit yàlla na leen sunu borom yërëm te jéggal leen te xare leen aljanna والغدا